mooy kii Cheikh Anta ñu ko yónnee. ndaw si dafa doon jigéen ba pare du gis mbaax. bi mu juddoo ba tey. déedéet ba mu ne may ma baat jëkkëram bañ may ma baat jëkkëram bañ jëkkëram ji xam naa ne rek mujj waxtaan ba may ko baat il paraît da koo tëkku xawma mais boobu ba léegi du gis mbaax te boobaag léegi léegi mu defee ay at. dafa foog ni dafa am luñ ko def. waaw déglu ko. ñu déglu ko. maa ngi nuyoo maa ngi sant yàlla ma jullee sant sunu borom. Jaxaw Kanda laa dëkk. man luy sama problème man dama mënta indisposé. mënuma indisposé. maanaam mënoo gis baax. mënuma gis baax. ci ñaati at a ngi nii. 3 ans. ñetti at mënoo gis baax. mënuma gis baax fu nekk dem naa fa. ay tànk yi métti la ma njëkk a def. ak ay loxo yu métti du ma mën a fóot du ma mën a def dara du ma mën a liggéey du ma mën a def dara. te bala maa daaneel nag 5 heures jot suma 5 heures jotee dootuma mën dara. ba mu jigi sama yaay mooy obligé di ma sàng bu ma seddee ni moo may sàng. wala ñu may tànqal ndox may sangu te sama moyen demeewul noonu. am nga borom kër. ma amoon naa borom kër waaye dama divorce. dañu amoon problème ay famille lañu. problème famille rek sama doomu bàyyi la. sëy mbokk la. waaw sëy mbokk la. dama dem mënumaa yore boole kay dóor. ma dem ba si biir nag ma xam ne lii. dóor di ma maltraité te sëyu ma woon defuma woon dara. sëy woon yaa ngi woon sa kër yaay. maa ngi woon sama kër yaay. demoon naa fi mu nekkoon waaye bi ma demee fi mu nekkoon. ba ma fa fekkee sama morom dafa ma doon maltraité ci kanamam. waaw da nga mën ucc yow lan nga woon ñaareel nga woon. ñaareel laa woon mu may maltraité ba ma demee ba mu ne ma tànk màggatoo du ma la may baat. ma dem nag affaire bi dem ba mujj si yoon. far ki ma doon liggéeyal moo ma jàppale ba affaire bi muy waaye depuis loolu ba tey ay tolof ba ma divorcé si moom ay tolof rek moo may dal. ku ñëw wax ba ma am si yow yaakaar booy dem duma ko yëg. damay toog di énervé wu di met damay mujj génn sax di dox waaye man daal luy sama problème daal sama wér-gu-yaram ku ma si mën a jàppale ngir yàlla yorante bi. sa jëkkër bi nga tàggool da ngeen am ngeen ay bant. amuñu dara. su leen am ay bant. ñoo am bant. ñaata at ngeen sëy. fin 2002 laa sëyoon. ak moom. kañ ngeen divorcé. 2 ans rek 3 ans lañ kii rek lañ marié. 3 ans ngeen am divorcé. ci biir sëy bi ngeen nekkoon comme ne nga ni ñetti at gisoo baax da nga gis baax waxtoo. dama daan gis baax normal. ba mu am fu ma dem. yàggul noonu mooy jamono yi ma lay woo. am fu ma dem kooku ba ma demee li ma yor ma dem jënd ko ticket bi ma xoolee laaj ma li nga ma laaj ni ma expliqué ko. mu ne ma neel alhamdulilah ma defee ne foofu sama naqaar dina fa faju mu bindal ma kayit bi ma demee ba ma dem si kiy jaay garab yi bi ma ko joxe ba ma facturé lu ma wax 2 la ma wax. na ma loolu moo lay fajagum. foofu fu mu nekk fii. waaw fii la nekk côté Grand Standing la nekk. loolu moo lay fajagul. waaw te am na leneen lu war a ñëw te facturé loolu. facturé ma loolu. ma bëgg na ku ma dimbale rek ngir yàlla yorante bi waaw ndax man féetewu ma fenn ndax man sama yaay mag la man dong la am si doom bu jigéen samay mag yu góor seen am demeewul noonu. kon yow ñàkk indisposé bi mu la dalee bi nga génnee ci sëy bi la dal. bi ma génnee ci sëy bi daal te damay gis tey bu ëllëgee lu ma gis bu ma gisee tey ëllëg dem fu dem naa analyse dem naa lu ma amoon yëpp def naa ko si jaay naa sama matériel yëpp def ko si. yow su wujj nga fekke woon da ngeen amoon problème. ma ak sama wujj mosuñoo xuloo. sa jëkkër daal moo la daal maltraité. waaw sama jëkkër daal moo ma daan maltraité. sama wujj bu fekkee kii ni ñu wanuma ko. dinaa sëy bëgg a am ay doom te dama dégg ñu ne boo indisposé doo mën a am doom bëgg na ku ma dimbale ndax man gis naa chaque jour damay déglu seen émission ma gis si ay njëriñ seen benn émission du ma raw. ñoom Doywaar ak ñoom Aba ak Mohamed Ndiaye ak keneen ku yàlla ba julli rek ngir yàlla def ngir yàlla yorante bi rek ñu dimbale ma ngir yàlla. xalaas. Cheikh Anta Diop élément Cheikh Anta Diop la ma nga jóge fële ca Thiès cas yu mel noonu dafay bari dafay faral di ñëw xam naa ni day bëgg ko dimbali ci ku mën a ñaan ndaxte waaw ndaw si ngi naan peut-être ménopause la mais xale la kii du mag noonu pour ba war a mën a ménopause Binta Mbaye loolu la ma wax ci santé bi la nekk waaye tamit mënu yàlla rek a xam. dafa dem hôpital moom. kan ci. femme bi. waaw def xam nga fii Sénégal
gars yi hôpital la ñuy mujjee. li ñu am yëpp dañ koy dugal ci maam mëni ba jeexal tàkk doog a dem hôpital fekk hôpital nga war a njëkke su fekkee hôpital mënu laa faj gisul dara am na lu fi maam yi bàyyi woon. nga doog cee dem mais man li ma koy xelal daal na dem hôpital ba waa hôpital xamal ko loolu lii lan la parce que nit que am na yoo xam ne day mën na bloqué wu am na ñu. médecins yi dañ koy déclenché. pour dox. nit daal waaw Sénégal moom dañuy jiital saret bi teg ci fas yi. ay règle la de. te war a mën naa yéex a ñëw. waaw mën na am benn problème mën na ko empêcher mu ñëw yooyu yëpp. mën na hôpital ñu xool kon fii ni tamit lu la dal nga def teg ko maa mën yi. naan ko maanaam mel ni dañ maa liggéey. wala nangam loolu la ñuy def seen. mën na tax sax doo gaaw wér. c'est ça te pour wax xam nga ni Sénégal moom mën nga leen a sensibiliser ci mbir comme ni ñu leen sensibiliser ci ñi leen di dóor mais duñu dégg. démb soo demee master école Castor terrain Castor am na ay buxaaba yu fa nekkoon di def ay démonstration mais terrain bi dafa fees ba mel ni match am. ba mel ni match am waa ji leen jaay ay butéel di leen nax nekk fa ay benn affaire bu ñu organiser wu lañ nag ñooñu fa ñëwoon. quartier ba ña ñëwoon ca marché ba ñëpp wër leen nga gis ay nit yu sol seen i costume karawaatu taxaw dem waa ji tiim leen di waxi affaire di leen joxi butéel nga di maanaam dalay dóor ba doyal joxaat leen rendez-vous mardi bii di ñëw nee na samedi mi ngi ko war a defee caaro yi fu ne la ñuy def. mu ne lan. mu ni samedi. non yow nga ni waa ji da leen ni dóor ba doyal. da leen ni dóor ba seen ba foog seen i sagar. après mu ne leen bu samedi bi di ñëw ngeen fekk. ngeen samedi bi di ñëw mais jox na rendez-vous ñenn gaan ni caaro yi fi ñu xoolal dafa am benn boy mu ko expliqué. mais ban ku la wax waa ji da leen di dóor. wax da leen di yor yu baaxam non yorul dara. ay magum jëmm taxaw ji la xaar nga leen di wax lii. gi nga ku yor yu baax doo taxaw ci mbedd mi naan ñëw leen. ku yor yu baax da nga toog si biir kër. ñun ñi fekk si la fa waaye dem ci terrain ci ay terrain ak i marché nit ñi wër la ngay wax et puis nit ñi jël seen temps toog fa am na ci bu njëkkoon femmes yi def fa la ñuy bàyyi fa leen daan bàyyi seen dépense yi. seen dépense yi da nga daan gis femme bu ñu war a di bu ñu jox dépense mu war a togg añ jàdd ci ñooñu. waaw sunguf si ku ko def ci sa jëkkër nangam ak nangam dootul kii yow rek lay gëm nga jël xaalisu dépense ba jox ko. mais fee démb terrain Castor ba dafa toj te yooyu nit ñi ñoo ci war nit ñi ci boppam dafa mel ni looloo leen gënal nag waaw seet naa ba seet ni ñooñu looloo leen gënal. mais ban boobu ba tey yaa ngi sensibiliser ah. boobu ba tey yaa ngi leen di wax mais ñoom tereewul ci li ñu bëgg a nekk ñoom ñoo ngi ci nekk léegi yow xalaatoo ci beneen pexe. ah man damay wax rek xam nga tey jii moom. na ngay wax rek xam nga tey jii imam bi nekk ci. Abdoulaye Diouf imam bi nekk ci jumaa ji naa waxal de. imam bi nekk ci jumaa ji du xutba di wax nit ñi. nit mi ngi leen di wax chaque jour nit ñi di dem de def lu leen neex waaye aajoom bu jot mu suñëwee day wax dina waxaat. nag waxal rek dégg nga da ngay wax rek waaw su ci benn nit jógee changé ci dematu fa baax na su dee benn nit tee nga ko faa demaat baax na su fekkee xamoon ne ma benn affaire ñaan lu baax na lool mais su dee góor nga comme yow mii seddal sa xolu yaay say xolu papa ak sa xolu jabar ak say doom ñaan gënu koo foor sa yaay kontaan ci yow sa baay kontaan ci yow sa jabar kontaan ci yow say doom kontaan ci yow ñu lay ñaanal kenn xoolal lu la keneen def pinton la déggoo ma de. voilà su la neexee nag nga dem maanaam defaree sa yaram et tout mais sooy dem na nga dem ci nit ñoo xam ne ñii mooy loolu. waaye doo dem ci mbedd mi ak dem foo xam ne da ngay yendoo rang da ngay xëy 7 heures du matin di rang ba midi pour gis waa ji